كسب القلوب علام الغيوب الحمد للحق المبين من كونه لي يبين حل الكتاب المستبين مع جميع نعمه الحمد للحق المبين. bismillahi rahmaani rahim. mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw nuyoo beeg siyaare bi ñu bëggal leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal bis bu nekk ci waxtu wi ki leen koy defal di seen mbokk Abdoul Ahad Diop Serigne Daara. mbokk yi tey la dibéer mooy dimanche tombe ñaar fukki fan ak juróom ci weeru safar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñetti fan ci weeru tubaab ci mois de octobre atum 2021. mbokki tey di ñaar fukki fan ak juróom dajewut ak lim bu fat bis bi tam rafet na kon lépp rafet na ci lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke ba mu des ku ci watu ak ku ci tàggoo tukki. dimanche deesu ci watu deesu ci tàggoo tukki mbokk yi bu dee suba ak jàmm mi ngi war a dajeeg altine tombe ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru safar suba ñaar fukki fan ak juróom benn daa dajeeg lim bu fat kon suba ñaar fukki fan ak juróom benn daa dajeeg lim bu fat dara rafetu ci lépp lu ñuy wattandiku ci bis bu fat dees na ko ci wattandiku incha allah. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi mbokk yi mu mel ni ñi ngi toll woon ci yoonu gànnaar gi Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci tukkib géej gi dem gànnaar ci foofu la ñu toll woon waaye xam naa balaa nu cee continuer rek am tuuti rek loo xam ne dañu ko tëban ci yoonu géej gi ñu ñëw ci doog a delluwaat gànnaar kon dañuy delluwaat ci tukkib géej gi doog a delluwaat ci tukkib gànnaar gi liñ ci tëban tuuti rek mooy Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Gabon am na ñaar ci mag ñi ñu ko fa fekk kon wax nañ ne am na ñaar ci magi taalibe yi ñu ko fa fekk ka ci jiitu mooy Sëriñ Ahmadu Lo Dagana suñ Mudu Lo Dagana moom bokk na ci ña ko fa njëkk a fekk. wax na ni ba muy jóge fii ci réew mi dafa yeewi ay soxnaam ñu leen kenn ku ci nekk na dem kër baayam ba ma dellusiwaat ndax maa ngi dem seeti sama sëriñ muy Sëriñ Tuubaa te xaw ma fu mu nekk te bu ma demee bu ma ko gisul du ma dellusiwaat gis ko rek mbaa dee ci àll bi waaye moom faw ma gis ko faw ma teg ko bët ak fu mu mën a nekk ci adduna bi. wax nañ ni Sëriñ Mudu Lo Dagana ba muy jóge ci réew mi lii la wax. wax nañ ne at ba mu fi jógee weer ba mu fi jógee ba mu dellusee ca déwén sa ca lay doog a teg bët Sëriñ Tuubaa fu nekk dugg na fa di wër Sëriñ Tuubaa mbokk yi xool leen bii pëstéef bu rëy. wax nañ ni dafa jaar Gàmbi di dugg ci ay gaal di wàcc di dugg ci ay gaal di wàcc di dugg ci oto di wàcc jaar ci frontière yi di wàcc te fekk yor wenn kédde waaye aw fitam rek la àndal ak yaakaar Sëriñ Tuubaa. ba mu demee ba ak Gabon laaj ci Sëriñ Tuubaa ñu xamal ko ne ma nga fu ñuy wax Lambaréné. Sëriñ Mudu Lo Dagana dem ba ci tefes gi Sëriñ Tuubaa ne ci taatu màng gi wax ne ba mu séenee Sëriñ Tuubaa seen ñeenti bët ñeent tege mu wóor ko ne kee Sëriñ Tuubaa ci la sukk ci suuf commencé di raam moom Sëriñ Mudu Lo Dagana ba mu séenee Sëriñ Tuubaa ci la commencé di raam ba àgg ca Sëriñ Tuubaa àgg daal di koy nuyu siyaare ko daal di jël tànki Sëriñ Tuubaa teg ci kawam di ko bës jël tànki Sëriñ Tuubaa teg ci kawam di ko bës di bës Sëriñ Tuubaa ni cell rek muy bës di bës ba mu yàgg. wax na ni Sëriñ Tuubaa ni ko Ahmadu sa pëstéef bi rëy na de sa pëstéef bi nga àndal ba ñëw fii rëy na lool li ma la defal dey defal naa nit lu ëpp loolu waaye ma nga ca kaw lalam di ko bànneexu
ji la ko Sëriñ Tuubaa seereel ni ko Ahmadu Lo sa pëseer bi rëy na lool li ma la defal naa lu ëpp nit loolu te ma ngi koy bànneexoo ci kawe lalam mbokki kon kii pëseer bi foo ko takk wees na moo tax mu xam ci Sëriñ Tuubaa lu bare muy suñu Ahmadu Lo Dagana suñu Mudu Lo Dagana moom la Sëriñ Tuubaa tegan Dagana ne ko ku war a agsi ci man na jaar ci yow balaa ñëw ci man daal di koy fay téye nag ay weer wax na ni téye na ko fa man 3 weer wala 2 daal di koy yeewu mu dellusiwaat Sénégal ni ko boo demee nag ma wool maam si Anta na ma fekk si fi suñ Mudu Lo Dagana ba mu ñëwee wax maam si Anta ne ko Sëriñ Tuubaa nee na nga fekk ko Gabon maam si Anta kon mooy ñaareelu taalibe yi fekk Sëriñ Tuubaa Gabon ginnaaw suñu Ahmadu Lo Dagana suñ Mudu Lo Dagana maam si Anta ba muy ñëw Gabon wax na ne fekk na Sëriñ Tuubaa ñu transféré ko Lambaréné yóbbu ko Mayomba kon maam si Anta Mayomba la fekk Sëriñ Tuubaa fa la ko fekk moom itam sëriñ ba téye ko fa ay fan wala ay weer yeewi ko wax na ni sax tubaab yi sax dañoo njëkk na déclaré ni sëriñ bi génn àdduna ba am ay bagages yoo xam ne dañu ko yónnee ci réew mi waaye ñëw ga fa maam si Anta ñëw moo tax ñu daa ñun kat suñ plan biñ tegan moom yàqu na li ko yàqu mooy rakk Sëriñ Tuubaa kat ñëw na fi te delluwaat na Sénégal bu demee danaan xam ne sëriñ bi génnut àdduna waaye ñoom plan boobu lañu tegal waaw ñu ne rakkam ñëw na fi delluwaat na bu demee danaan xam ni sëriñ bi mi ngi dund loolu moo tax ñu jëlewaat ko foofu yóbbu ko ca il boobee ñu ko yóbbu wan loola bu mel ni nett li wan nañ leen ko kon mu mel ni loolu mooy li nga xam ni moom la ñu tëban ci tukkib géej gi ginnaaw bu ñu ci jógee nag kon ñu delluwaat gànnaar mbokk yi ginnaaw bu ñu jógee ci tukkib géej gi ci histoire boobu nga xam ni bu am solo la taju tëban ko kon dañuy delluwaat gànnaar rek incha allah wax leen nag wérdu murid wi nga xam ni Sëriñ Tuubaa jote na ko gànnaar sart yi nga xam ni sëriñ bi bëgg na képp koo xam ni yaa ngi koy jëfandikoo nga sàmmonteeg sart yi wax nañ leen ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi ngi jote wérdu murid ci gànnaar ci menn xunti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa saxu ko ci ab dënnam mu mokkal ko ba mu ñëwee dellusiwaat ci xayma ga mu jóge woon gis fa benn naar bu ñuy wax Sërif Asan Faal mu bind ko ba mu àgg ba bis ba dellusee wax nañ ni tombeek ndax 2 fan ci weeru koor ci la ko jot ba bis ba dellusee tombeek 3 fan ci koor mbaa ñeent wax na ni Sërif Asan Faal moomee mu ko bindloo woon moom la ko njëkk a jox ba mu ko joxee nag Sërif Asan Faal laaj ko ne ko ndax wérdu murid bii sëriñ bi ndax am na ay sart Sëriñ Tuubaa ne ko waaw mu ne ko ñaata sart la am mu ne ko am na 2 sart képp koo xam ni yaa ngi koy wérd da nga sàmmonteeg moom mu ne ko 2 sart yi ndax mën naa koo xam mu ne ko waaw mu ne ko ban ak ban la Sëriñ Tuubaa ne ko bi ci njëkk mooy nit ki balaa doon ab murid na xam faratay jëmmam njëkk loolu mu mel ni jullit yépp sax la war yëmut ci murid rek xam sa faratay jëm mbokk yi képp kuy ab jullit tey mu kàllaf taam xel la war a jiitu ci la nga war a njëkk a xam mooy sa faratay jëmm yi nga xam ne suñu boroom da koo teg ci loosu ñëpp jullit yépp rawatina mu kàllaf yi am xel kenn mënu koo defaaleel kenn mënu cee yóbbaale kenn bu ko ñëpp defan mu des kenn ku ko deful du tax jaanam wàcc Sëriñ Tuubaa ni ko nag sart wérdu li ci jiitu mooy bala ngaa doon murit na nga góorgóorlu ba xam sa faratay jëmm farata yi suñu boroom farataal ci sa jëmm na nga góorgóorlu ba la nga ca mënta ñàkk a xam nga xam ko ci mbokk mu mel loolu nag tumranke na lool ñu bare ñi ngi dox di dem rek waaye xamuñu seen faratay jëmm dañuy làmbatu rek mbaa ñuy tàndale rek foog naa nangam foog naa ni nii la yaakaar naa nii la diine lislaam mbokk yi du lu ñuy làmbatu du lu ñuy tañax yi defe nu la neexe déedéet dafa amu yoon am na ñu koy defee kon kenn ku ci ne la nga mënta ñàkk a xam ci say farata góorgóorlul ba xam ko ndax suñu mbirum àdduna kat mbokk yi nanguwuñ dara lu ñu ci ump lenn luñ ci ump lu ne
danañ fexe ba xam na mu doone defe ko noona rawatina suñu diine. kon Sëriñ Tuubaa nee na mbokk yi bala ngaa doonu taalibe murit na nga góorgóorlu ba xam safara tey jëmm njëkk muy premier sart. deuxième bi ci sarti wirdu murit mbokk yi mooy boo julee suba na nga ko jàng. boo julee suba na nga ko jàng muy ñaareel bi muy deuxième bi ci sart yi boo julee suba jàng ko. ñetteel bi ci sart yi mooy boo julee takkusaan na nga ko jàng waaye bala nga ko jàng diggante suba ak takkusaan na nga fa jàng alxuraan. bu dee ko mokkal alxuraan lu mu néew néew ñaari isib mbaa ñett. bu dee ko mokkalut nisif mbaa ruba mbaa lu mokkal rek. bu dee ko mokkal alxuraan ñaari isib yëpp ñett lañu wax. bu dee ko mokkalut nisif ruba sumun lu mu ci mokkal baax na waaye na ci jàng dara ci alxuraan du mën a ñàkk. mooy ñaareel bi ci sarti wirdu murit muy diggante bi nga ko defe woon ci suba gi balaa ngoon da nga ci jàng dara ci alxuraan lu jàppandi ci yow muy ñett. ñeenteel bi ci sarti wirdu murit muy wirdu maxfuus mooy na nga fonk jullig mbooloo. na nga fonk jullig mbooloo rawatina ci jàkka ja. bu fekkee jàkk suriwu la na nga fay faral di dem di fa jullee ji ca mbooloo ma. bu fekkee itam fa nga nekk day lu mel ni marché mbaa foo xam mbooloo dafay daje bu waxtu julli jotee ñu daje fa julli nga dem foofa di fa jullee ji. kon lu Sëriñ Tuubaa fonkal la mbokk yi muy jullig mbooloo. ñeenteel bi ci sart yi mooy fonk jullig mbooloo muy lu bari tiyaaba bari aw yiw lool ndax wax na ni ëppee na jullig kenn 20 daraja ak juróom-ñaar. yonent bi wax na ni jullig mbooloo ëppee na daraja wala ay point 20 point ëppee na ko. ka dem ca jàkka ji jullee fa wala ka dem ca mbooloo ma jullee fa ëppalee na ay point ki julli moom kenn ci këram 20 point ak juróom-ñaar ëppalee na ko. kon jullig mbooloo am na solo mbokki. loolu mooy ñeenteel bi ci sarti wirdu maxfuus muy wirdu murit. juróomeel bi ci sarti wirdu maxfuus mooy fépp fu boroom xam-xam nekk nga dem fa siyaare ko. fépp fu boroom xam-xam nekk ak kum mën a doon rek tey nit ku baax rek moo xam muy day murit moo xam day tijaan moo xam day xaadir moo xam day layen moo xam day ñeseen moo xam daa bokk ci geneen anam gu mu mën a bokk rek waaye daal nit ku baax la di nitu diine foo mu nekk rek nga dégg ko fa demal nga siyaare ko. mbokki loolu ci yoonu murit rek nga ko gis. kilifa diine gu mu mën a doon ak fu mu mën a bokk soo ko déggee fa nga ko dégg demal nga siyaare ko. loolu la Sëriñ Tuubaa digal. amul tijaan la amul murit la amul xaadir amul leneen. loolu mu mel ni Sëriñ Tuubaa rek lañ déggagul mu wax ko ay taalibeem mbokk yi. moom rek lañ déggagul mu wax ay taalibeem ni leen fu ngeen dégg nit ku baax ak ku mën a doon dem leen ngeen siyaare ko sàkku ci moom ñaan. loolu bokk na ci sartu wirdu bi mbokk yi mooy juróomeel bi ci sartu wirdu murit. juróom-benneel bi mbokk yi mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci lu baax na nga ko def ngir yàlla. lépp looy def ci lu baax def ko ngir yàlla bul ko def ngir dara. bul ko def ngir sa intérêt bul ko def ngir intérêt dara. bul ko def ngir bëgg ku la tagg bul ko def ngir bëgg ku la gërëm bul ko def ngir ragal ku la xalab. def ko rek ngir jëm yàlla. boo jaamu yàlla sax wala ngay julli wala ngay woor wala ngay joxe asaka bul ko def ngir bëgg a dem àjjana. def ko rek ngir jëm yàlla xam ne suñu borom kat moo la sant lii nga war koo def nga def ko ngir yàlla waaye bul ko def ngir dara lu la ci fekk nag ci intérêt àdduna nga xam ne fekk na la ci. mooy juróom-benneel bi. juróom-ñaareel ba mooy ba tey juróom-benneel bokk na ca lépp loo xam ne yaa ngi koy bàyyi nga bàyyi ko ngir yàlla. lépp looy bàyyi ko ngir yàlla bul ko bàyyi ngir ne lii kat sama loraange la moo tax moo koy bàyyi déedéet. waaw dañ laa wax ne la mooy kat suñu borom daf koo tere bul bàyyi mooy ngir ragal ci loraange. bàyyil mooy ngir xam ne suñu borom moo la ko tere nga ba ko. bul ñàkk jaamu yàlla
wala nga jaamu yàlla ngir ragal a dem sawara déedéet jaamul yàlla rek ngir suñu borom dala ko digal waaye bul ne naa jaamu yàlla kat ngir ragal a dem sawara def ko rek ngir suñu borom digal na la ko nga war ko def ko. kon loolu bokk na ci juróom benneelu sart bi mooy lépp looy def lu mën a doon nga def ko ngir yàlla lépp looy bàyyi lu mën a doon nga bàyyi ko ngir jëm yàlla. juróom ñaareel bi ko jeexal mooy ci sart wérdu murit mooy nga bàyyi mboolem bakkaar yu mag yi. bakkaar yu mag yi loo ci mën a bàyyi nga bàyyi ko ci wala nga bàyyi lépp sax. bakkaar yu ndaw itam loo ci mën a moytu nga moytu ko ci lu ci mel ni fen jëw rambaaj njaalo tuumaal nit dox tànki caaxaan rey nit lekk alale jirim yooyu yëpp ak yu bare bari yoo xam ne mëni su ko lim muy ay bakkaar yu mag yoo xam ni nga bàyyi ko. waaw muy yu bare bari yoo xam ne nag bari na ci suñu réew mi lool tuumaal nit ak mooy te fekk dara wóoru la ci lekk alali jirim faat bakkan njaaloo jëw fenn rambaaj ak yeneen yu bare yoo xam ne mënee su koo lim mbokk yi ndax bari gu mu bari yépp rek nga maas ko bàyyi ba ci bàkkaar yu ndaw yi sax nga bàyyi lépp. kon yii mbokk yi mooy sarti wérdu mahfuz muy wérdu murit ñu Sëriñ Tuubaa jox ay taalubeem ñu koy wérdu suba ak ngoon képp koo xam ne daal taalube Sëriñ Tuubaa na nga ko bàyyi xel muy juróom-ñaari sart yi nga xam ni wax nañ leen ko. kon loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. kon mbokki loolu moo doonoon seen yóbbalu bés bi tey ñu taxaw foofu ba beneen yoon di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. والقلب يهيد نعاب وعن شقاء يحطمي